bokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal a Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di balu ñëpp xaq te di ko bal ñëpp ñaan sunu borom mu boole nu jéggal. waxtaan te yu dañuy dellusi rek ci dénkaane ba am solo bi nga xam ne sëriñ bi dénkoon na ko taalibe yépp bi muy waaj ngir jëm ci tukkeem bu tedd boobu bii nga xam ne bisam ñu ngi koy waajal ci kanam tuuti. dénkaane bu yaatu lool tamatale lool jëm ci mboolem ñi aju ci moom. ci la ñuy delsi nga xam ne njëlbéen gi li ci gën a ràññu ko rek mooy ak ragal yàlla. wax ne yéen taalibe yi bu leen am dara lu ngeen di tiit mbaa lu ngeen di ragal waaye maa ngi leen di dénk ragal yàlla mu màgg mi. mu ne solo na jël ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu ne amul dara lu ma sa yéem rasulullahi ci àdduna kenn mësu ko yéemul ku dul borom bu ragal yàlla. mu ne jël nañ ca Xataadata radiyallahu anhu mu ne bind nañ ca tawraat ne yabna aadama ittaqillaha wa nam xaytu shi'ta. yow damaa def ragal yàlla soo xasee ragal yàlla nag fa la soob tëddal nelaw mooy sa xel mën naa dal ci na dara luy lor àddina ak àllaaxira mënut ak si coow kon kaaraange li gën a dëgër mooy ragal yàlla. mu ne kenn ci gaa yu baax yi mas naa laaj kenn ci ay sëriñam ne ko dénk ma mu ne ko dénk naa la li yàlla dénkoon ñu njëkk ña dénk ko ñu mujj ñi ndax sunu Boroom nee na ci alxuraan dénkoon nanu ña leen jiitu woon dénk leen yéen ñii it ragal yàlla. sunu Boroom waxit na ba tey ne kii gën a tedd ci yéen mooy ka ko gën a ragal. mu ne kon nag képp ku bëgg tedd ngay àdduna ak alaaxira na ragal yàlla. tedd ngay àdduna ragal yàlla rek ko ko mën a maye tedd ngay alaaxira ragal yàlla képp moo ko mën a maye. muy li gën a kawe nag ci martabay ragal yàlla ba ci gën a kawe mooy moytu lépp loo xam ne loru diine daf caa nekk te mooy yàlla ak ku caay-caay. mu ne maa ngi leen dénkit ngeen farlu ci sàkko xam-xam ndax xam-xam mooy yoon wi leen di àggale ci ragal yàlla googu yi may dénkaane. nit ki mënta ragal yàlla te amul xam-xam ndax suñu doon ne ñi ko ragal ñi ko xam rek ñoo ko ragal ñi am xam-xam ñoo ko ragal. mu ne kon nag képp ku bëgg a sóobu yoonu alaxira na xam lu li nga xam ne ci lay mën a wéerile ak topp yàlla am. ron na ci xadis ne inna fadala al aalimi ala al aabidi ka fadli ala ummati. nga neelal borom xam-xam ci jaamukatu yàlla mi ngi mel ni sama ngëneel ci sama xeet maa ni ma gëne sama xeet noonu la borom xam-xam gëne jaamukatu yàlla bi nga xam ne amul xam-xam. mu teg ca ne mu ne ba teeroon na ci xadis ne nadratun ila al aalimi ahabbu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xool borom xam-xam moo ma gënal jaamu yàlla ak at mu ànd aki wooram aki taxawam. at moo xam ne dama ko jaamu yàlla di taxaw guddi ya di wër bëccëg ya neen xool borom xam-xam moo ko gënal. kon day woon rek kon lu am ngëneel la. mu ne maa ngi leen dénk it jëfee gannaaw xam su ngeen xamee ba noppi ngeen jëfe ko ndax xam-xam lu mu bari suñ ko jëfewut amutul njariñ
kon bu leen jëf te tegaleen ko ci xam-xam waaye bu leen xam le it te jëfewu leen kon ñaar yooyu ànd mu door a mën a mat jëf ci tegu ci xam-xam ma pënd bu ñuy saaree dañu yem waaye xam-xam buñ jëfewut it moom mbaam mu sabee téere ñoo yem du ca jariñu mooy na nga xam ne nag xam-xam dafa demee ni garab gu sax meññet waaye jaam yàlla nag mooy meññet ba cay bàyyi ko garab guy meññ nag njariñ la nga ca meññet ma mu ne alxasanul basri yàlla na ko yàlla yërëm wax na ne na ngeen sàkku xam-xam sàkku yin woo xam ne du lor jaamu gi waaye na ngeen sàkkoo jaam it sàkku yin woo xam ne du lor sàkku yi xam-xam mooy benn bu nekk bu mu yàqal morom ja te ngeen xam ne xam-xam kat mooy jiitu jëf koy topp te ngeen nag baril lu ngeen di baamu seen pas-pasi liimaan seen pas-pasi gëm yàlla ci biir ak ci bitti te xamal nag seeni mbooloo la yàlla waral ci ñoom mu ne gëm yàlla moom yi nag làmboon na juróom benn fukki pas-pas ak juróom benn mun ko yéen sama nit ragaleen yàlla te topp ko ca lam leen digal bu leen wuute mukk ak i ndigalam waa na ngeen moytu ay tereem na ngeen farlu te bañ a wuuteeg ndigali yàlla yi te ngeen di teet ay tereem bu mu leen gis mukk fu mu leen tere waaye bu mu leen ñàkk a gis mukk it fu mu leen digal te ngeen xamal nag seeni doom ak seeni soxna ak képp ku aju ci yéen la yàlla waral ci ñoom lu ko may bis penc ci faaw def na leen ko laaj na ngeen saxit ci ak tuub ci waxtu wu nekk ak saa su nekk ngir ngeen mën a am tawfiqi topp yàlla ndax gaafug bàkkaar dafay xañe sabab yi jur yërmande yàlla waaye dafay jur itam gàcce tey ëllëg te tënku bàkkaar day tee mën a dox maanaam gaaf dafa bàkkaar dafa mel ne ab jéng de bu lay jéng téye say tànk ba teelaa dox jëm ci luy jur yërmande suñu borom teelaa dox jëm ci topp yàlla teelaa dox jëm ci liggéeyal yàlla mu ne kon maa ngi leen di tere nuur ci bàkkaar ndax nuur ci bàkkaar dafay lëndamal xol te di ko wowal ba ak mucc wala gennuk sell door ci mën a am su ko defee da koy daal di xañ nag bànneexub topp yàlla day ñoddi borom jëmi ko ci kéefër jëmi ko ci texee di waaye maa ngi leen dénkit di leen digal ngeen jañ mboolem ñeenti gàllankoor yi ba ci njëkk mooy àdduna la nga koy jañee mooy summi ko ci moom da ngay summi ko ci àdduna mooy dëdd ko won ko gannaaw ta misaalum àdduna ak alaxira dafa deme ni ñaari wujj koo ci gërëm loo rek merloo ko ca des dafa deme ni penkook sowu loo gën a jëm ca morom ja yaa ngi gën a sori ka ca des maanaam loo gën a jëm penku yaa ngi gën a sori sow loo gën a jëm sow yaa ngi gën a sori penku nee na noonu la àdduna ak alaxira mel kon déggoowuñu ànduñu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ne képp ku bëgg àddunaam rek lor na alaxiraam waaye képp ku bëgg alaxiraam nag lor na àddunaam kon na ngeen gënal na ngeen tànn lii des mu gënal leen liy jeex alaxira mooy des waaye àdduna dafay jeex kon ne leen alaxira gënal àdduna ñaareel bi ci gàllankoor yi mooy bindeef yi mooy na ngeen moytu bindeef yi te daw ak seen diine bu leen jaxasoo ak ñoom ndax képp ku jaxasoo ak ñoom
ñu soxlaal ko ba dox diggante mu topp yàlla azza wa jalla. mu ne kon yéen sama nit na ngeen toog ci seeni kër te téye seeni làmmiñ te jàpp ci li ngeen xam bàyyi li ngeen umpale su ngeen bëggee mucc bis ba nga xam ne alal du fa jariñ, njaboot du fa jariñ, waaye xol bu sell rek moo fay jariñ borom. maa ngi leen di dénk itam ngeen yem ci seen mbiri bopp la ñëpp bokk ngeen bàyyeelam ko. mu ne jël nañ ci Sufyaanu Sawri yi yàlla na ko yàlla yërëm mu wax ne jamono ji jamono yu noppi la waaye jamono yu toog sa kër la ak doyloo la nga am cib dund ba keroog ngay faatu. jëleñ ite ci ko ñu wax Daawud at-Taa'i rahimahullah mooy na nga woor ci àdduna te def sag dog muy àllaxira te nga daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. ba ko ñetteel ci gàllankoor yi mooy seytaane mooy na ngeen ko moytu te jànkoonteeg moom te xare ak moom seen kem kàttan ndax noon la boo xam ne du nooy mukk du yéwén mukk saa bu doomu aadama sàggane rek mu fàdd ko. su ngeen bëggee mucc ci moom nag da ngeen di sax ci jànkoonteeg moom ak di xeex ak moom ak di muslu ci yàlla mu musal leen ci awaayam tey tudd yàlla nag waxtu nekk ak saa su nekk. ba ko ñeenteel ci gàllankoor yi mooy bakkan maa ngi leen dénk ngeen moytandiku ko ngeen moytandiku bakkan ndax mooy ki ëpp lor ci mboolem noonu yooyu ma tudd. am na toom itam moo gën a jafe saafara ko it moo gën a jafe ci mboolem yëf yi ndax noonu la bu ne ci sa biir. mu ne ab sàcc nag soo dëkkee mu ci génn kër mucc ci pexem day jafe tayit loram day gën a matale te day noon bu ñu bëgg noon bu ñu sopp te doomu aadama silmaxa ci ay bi boppam ba daanaka du ko bàyyi xel du ko xool balaana mu ni ki rafetlu ci boppam lépp lu bon tayit du yër mukk di nemmi koy ay bi boppam te bokk ci nga xam ne ay noonam lañ yoo xam ne yu sax di ko loola ba faaw waaye moytandi ko nag ak mucc ay pexeem du lu yomb waaye lu jafe la ndax du masa nooy mukk te it not ko benn yoon comme ni nga mën a noté yeneen noon yi moom bokku ca bakkan bokku ca ndax mooy sawarwaay di sa jumtukaay mu ne su ko not lu ma ci yetti yëf. ba ci njëkk mooy dox digganteem ak bànneex yi mu ne daaba ju weex daaba su fekkee dafa weex soo bëggee mu noy da ngay wàññi ab xontam yokk ab sëfam soo ko defee rek mu noy kon ba ci njëkk mooy wàññi ab xontam. ba ko ñaareel mooy nga dolli ab sëfam mooy na mu ne mbaam nag noonu la ko waxee fa innal ximaare ida usida fi xamli mbaam su fekkee da ngaa yokk dolli ab yanam wàññi ab xontam dana daal di mokk daal di nangoo wamutu ca la nga ko ñëw di jëme. ba ko ñetteel nag mooy muslu ci yàlla ak torox lu jëm ci moom ba waa mu dimbali la ca. mu ne maa ngi leen dénk yéen sama nit ngeen sàmmonteeg juróomi cër yii ku bëgg a ragal yàlla na sàmmonteeg juróom yooyu. ba ci njëkk mooy bët mooy sabab bi sépp fitna jum rek fitna ju nit am rek sabab sama nga tàmbalee ci bët ci ab xool. moo tax sunu Boroom digle ñu damm gis yi képp ko dammul ab gisam xanaa yoolamal rek laa bi ab gisam fu ko neex mu jëfali ko fa ci lu ko amul njariñ du ñàkk mukk mu gis lu xaraam su ko tayee muy bàkkaar bu rëy. baraana ba ab xolam di ajoo ci mbir moomee
alkande daal ci juddoo. mu ne solo nañ ne ab jaam xadis la dana xoolub xool boo xam ne mën naa dem ba ab xolu nëbee ci xool boobee ni ab der di nëbee ci sa bëcc maanaam buñ koy tàpp buñ koy defar nga xam ne borom dootu mën a jariñu mukk ci xol boobee. su fekkee la ngay xool lu dagan la baraana bum la soxlaal sab xol ba jeexe jaaxa dikkal la ca loola. xaala Isa alayhi salaam yonent yàlla Isa ne maa ngi leen di moytu ndikaloo ab xool ndax dafay jëmbat ci xol bi bànneex te boo dana doy sëkk borom fitna. moo tax ñu wax ne kon kaaraangeel bànneex mooy damm ab gis. bu dee nopp nag maa ngi leen dénk itam ngeen ñoŋal ko te bañ cee déglu ay wor bañ cee déglu ay caaxaan bañ cee déglu amul njariñ ndax kii déglu ak kay wax lu bon ñoo yamu bàtte. te ngeen xam ne wax ji nga xam dafay tàbbi ci xolu doomu aadama dafa dem ne aw ñam bu tàbbi ci biir lor mën na ca am njariñ mën na ca am ndax ab du nu may sa caa def tooke mu la borom mu ne kon na ngeen sàmm seeni dégg ci lépp lu leen amul njariñ kon da ngeen noppalu ci mboolem coono yi. mu ne bu dee làmmiñ itam maa ngi leen dégg ngeen sàmm ko te tënk ko ndax mooy ki gën a tar ci mboolem noon yi moo ci gën a mën a màmm gën cee mën a bew gën cee barik yàq gën cee barik noonu. ba tax na kenn ci gaa yu baax yi ne woon waxoon na yonent bi sallam ne ko yaa rasulallah maa akbar ma taxaafa alayya fa axada alayhi salaam bi lisaani nafsi suma xaala hada ana lan nga gën a ragal ci man ne mu téye ci làmmiñam ne ko xanaa kii. solo ba tey ne doomu aadama saa bu xëyee cër yépp dañuy xëy si ci làmmiñ yi ni ko rekk waaye dimbaleenu rek ndax soo jubee day ñun ñëpp dañ bokk jub waaye soo dëngee ñun ñëpp ñu bokk dëng kon nag dimbaleenu rek bañ wàcc yoon wi. bu dee xol bi nag maa ngi leen dégg ngeen sàmm ko te yewinal ko ndax mooy ki gën a màgg ci mboolem cër yi dansé waaye moo ci gën a bari itam jeexit. tax na rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla du xool seeni melokaan du xool seeni jëmm waaye la muy xool ci mooy seeni xol. kon xol mooy barabu xoolukaayu rabbul alamin yàlla borom subhanahu wa taala. kon bu leen yittewoo yéen samay bokk ci seeni xar kanam ak seeni yaram di ko sang ba mu set di ko setal ci mbooleem tër yi ak tëriñ yi ndax yàlla xoolul loola. waaye na ngeen yittewoo luy defar seeni xol ndax nekk gim nekk barabu xoolukaay yàlla subhanahu wa taala. te ngeen laabal ko ci mboolem tër yi ak mboolem xeeti caay-caay yeeg yaa koy gàllankoor yëpp. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne am na ci jëmm suuf wow su baaxee jëmm jépp baax waaye su yàqu jëmm jépp yàqu te mooy xol. kon su fekkee ne yéwénu lépp ca moom la nekk ca xol ba kon warugal nag wëlbati laab yi nag jëmee ko ci moom te ngeen jëfandikoo seeni xel ci xalam. bu dee biir itam maa ngi leen dégg ngeen sàmm ko te yewinal ko ndax mooy ki gën a tar ci cër yi. na ngeen sàmm seeni biir ci lépp lu xaraam ak lépp lu lënt ak lépp luy xeeti caaxaan. su fekkente ne yittewoo ngeen topp yàlla ak jaamu ko na ngeen sàmmonteeg la ngeen di lekk ak la ngeen di naan ndax la ngay lekk ka naan nu mu mel rek ca loolu la lay jëmee. su dee lu baax mu jëm la ci baax su fekkee dafa day lu xaram jëmee ci jëf lu xaram. te yonent saa suñu tam waxoon na ne yépp suuf wu yokk ci jëmm ji ci lu xaraam loolee sawara ci gën a yey. te kiy lekk lu xaraam ak lu lënt ku ñuy dàkku la def ko defal tawfiqi jaamu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam wax na ne doomu aadama feesalut ndab lu yees biiram. mu ne biir moom yi nag am na fukki gàkk
ba ci njëkk mooy barig lekk dafay wowal xol di xaña ak leer. ñaareel mooy fitnay cër yi da caa nekk di ko jëmale ci ay neen ak i caaxaan aku yàq. ñetteel ba dafay yóbbe néewu dégg ci kuy sàkku xam-xam ndax biir bu fees dafa yóbbi nit ki fitna da koy xañ sago. ba ko ñeenteel itam néewu jaamu yàlla dafay tax nit ki néewal ak jaamu yàlla am saa bu lekk ji bare rek yaram wi dafay dal di diis tàyyal ci lépp lu koy jural yërmande suñu borom. ba ko juróomeel da koy xañ bànneexub jaamu yàlla. Seydina Abubakar Siddiq yàlla na ko yàlla gërëm nee na musuma lekk ba suur diir ba ma duggee ci lislaam ngir bëgg am rek neexiitu jaamu yàlla. ba ko juróom benneel nag mooy dafay tàbbal nit ki ci lënt ak ci lu xaraam. yàlla suñu bam boole dimbale matul waaye nag buñ ci seen insha Allah mën koo motli lu yaatu yaatu la. yàlla suñu bam boole dimbale kon defal tawfiq xëy nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. وخلي الأجر للجنات يا الله